يسمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود mahal ahadisi si xaa xisaabu rox ànd ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ne nii ku ne xam na ne ginnaaw alxuraan xadis la ginnaaw xadis tamit mooy xasiday Serigne Touba yi Serigne Touba yemu ca mu ne alxuraan yëkkati na ma waaye sunu borom nocc na leeruk alxuraan jox ma ko man Serigne Touba nuziha nocc na lii ñeel ma nuurul lisaani wal kitaab waaye azma na xidmati la daa ahlil kitaab door caa teg tasilu ma sabata lil musafahi ahna yamini xan azan wa midfahi kon mu mel ne alxuraanul karim moom Serigne Touba da caa sori xuus ci biir alxuraan ci teraanga ju ko suñu borom defal waaye ku wax alxuraan wax xam-xam mu mel ni Serigne Touba suñu borom terale na ko tamit xam-xam boo xam ne mëseesu la gis ci àddina xam-xamu Serigne Touba wala lu ko jege te wax na ne yàlla moo ma terale loolu sama xasida yii ma bind mu di leen yéem di leen jaaxal ba ma wax ne xasida yi kat fa xasidati faaxat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maram Serigne Touba wax na ne sunu borom daf may wax bindal rek may bind ngir man yàlla moo ma yar te yàlla moo ma jàngal xilmi ya ilmun laa tura fil kutubi yàlla damaan ma bindal rek ma bind moo tax sama bind du nax du ngeen ci gis ak njuumte du ngeen ci gis jaawale du ma juum man Serigne Touba ndax alama nii laawul alim mimma yashaau min ulum wa zabba xitli bil kulum munsarifan bi safadi man suñu borom moo ma jàngal waaye day wax ba tey ne xalimun xakimun qad xamaani bi xikmati wa yakk fii janaabi charra ma huwa maaniu ba yàgg mu ne xam-xamu xaybu suñu borom xamal na ma ko xam-xam ba yàlla lànkoon na xamle dencal ko boppam ne sekkaare la wax ne man yàlla maa ko denc ngir xaybu la man maa ko xam nee na suñu borom xam-xam boobu woona ba ma ñëw mu xamal ma ko kon xam naa loo xam ne lott na doomu aadama di ko xam loolu mooy allamtanil xayba hatta sirtu muntabihan antal alimu lazi allamta yàllaahu nee na yàlla moo ma xamal xam-xam boobu nga xam ne yàlla lànkoon na koo xamle waaye nee na man Serigne Touba moo tax ma nekk njàccaar loo xam ne damaa nekk ci biirug leer samay bët neex na te fi may xool leer na moo tax man Serigne Touba du ma juum te du ma jaawale Baye Moussa Ka ba mu koy way dafa wax ne géejug xikkam gëm daan dëtam kon Serigne Touba léppam xikkama la mu ne géejug xikkam gëm daan dëtam ba ne ko sejj mook ñoñam ma seefu ko nandal ko xam toqan la doy na xarnu bi kon loolu la Baye Moussa Ka wax teg ca ne luum loo na fóore ya weyoon mooy ñi jàngoon bañ naan leen ay fóore Serigne Touba luum loo na leen maanaam wedam loo na leen raam loo na kàngam yi fi woon ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañu woon Serigne Touba raam loo na leen ñu sukk jébbulu waaye daaneel na mbëri fi ne woon mooy tubaab ya nga xam ne ñoo fi nekkoon jàpp ne ñoo am nuñ toll daaneel na leen daan ne niroom xamul ci xarnu bi loolu nag bu ko Baye Moussa Ka waxee la mu ca teg mooy taalif ne mool yi fee si taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttalef ci xarnu bi loolu moo wane li Serigne Touba wax ne xilmi ya xilmun laa tura fil kutubi kon kooku du gag du naax du fàtte kon loolu Serigne Touba moo ko wax Baye Moussa Ka dëggal ko mu mel ni kon Serigne Touba dafa fekk rek yoon wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon na ko mu jaar ca ngir lan Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa wax ne Serigne Touba li tax mu ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatul xara wa inni ahmadu mooy dafa fekk yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jaaroon mu yoon wa mel ni lu raaf mel ni lu tilim mu gajj bant ya fa newoon daaneel garab ya dindi lënt-lënt ya daan ne yoon waa ngi nii leer na naññ képp ku bëgg a dem ñëwal ñu dem kon Serigne Touba noonu rek la doxalee digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du lu mu gonte lu mu xëyee dong la ndax Cheikh Abdou Lahad nee na xaafisu ala salaati wa salaatil wusxa képp la kon loolu day wane xam-xamu Serigne Touba may gu ko sunu borom may ak yëkkati gu mu ko yëkkati defal ko teraanga joo xamante tamit kenn mënul solo dégg teraanga ju toll ni teraanga joojee mu defal Serigne Touba kon loolu ci xam-xam ak alxuraan ci la ko sunu borom defale Serigne boobu di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul kon ak dundam lépp ci xam-xam la ko def ak alxuraanul karim ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Serigne Touba nee na sunu borom may na ma xam-xam boo xam ne bu ma nee tegg sama bët jëmmi doomu aadama sunu borom terale na ma
damay dindi la newoon ci moom ba mu set wecc defal ko leneen. moom Serigne Touba bu ne la tegg bëtam bu tedd boobu dootoo wax lu du dëgg, dootoo mën a jëf lu dul lu baax, waaye dootoo mën a xam lenn lu dul lu baax, ndax moom yàlla suñu borom moo terale mbiram noonu. yàlla suñu borom nee na sama jaam ñi, sama dëgg-dëgg jaam ñi, damay nekk seen làmmiñ ya ñuy waxee, nekk seen nopp ya ñuy déggee, doon seen loxo yu ñuy jëfe, doon seen tànk ya ñuy doxe. jaam ñooñu Serigne Touba xaadalahu lahu maxtaar lahu ci la bokk. moo tax boroomam li mu ko defal ci ay may sant ko ne ko na ko wax mu yëkkati ko, may lu mu rëy rëy xamal ne liggéeyal na yàlla liggéey bu rëy noonu, te loolu mu ngi ko amee ci liggéey gi mu liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu mooy bi nga xamee ne rek soobu na war a liggéeyal yàlla ci jaar ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu géej gi, ndax dalla ne yàllaahu alallaahi bi la taxarurin waxumuri taxabala. yàlla tegtal na ma boppam ba ma ñëw te waruma, waaye bi ma ñëwee dama tegtalaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dalla ni yàllaahu ala muhammadin waaye waqaada li muhammadin li samadin. kon moom Serigne Touba liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dimbali jaam ñi moo ko taxoon a jóg ba tax mu soobu liggéey bu tedd bii. kon bu ñu nee màggalu Touba, Serigne bi wax ne bisub màggal gi kat xarajtu yowma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. xarajtu génn naa. kañ nga génn mu ne yowma sabti ci bisub gaawu, saamina xasar di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. lan moo taxoon nga génn yow Serigne Touba mu ne li xidmatil muxtaari ngir liggéeyal kan mu di kañu tànn ka di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii sahri safar ci weeru safar. Baye Moussa Ka ne taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak ñett lim bi lee wóor. su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete yéen ñi nelaw ngir seen xel yu dellu seeti. kon mu mel ni taarixu màggalu Touba moom leer na nañ. Serigne Touba tamit wax na génn ga mu génn ci fukki fan ak juróom-ñett lan la ci jublu woon mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu des kon ana naka la doon liggéeyal Yonent bi ak lan la daj ci liggéey gi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bi mu ko dajee ba noppi tamit moom Serigne Touba ana naka la ko sunu borom fayee, naka la suñu borom terale ñi nga xam ne ñoo ko topp te jox ko seen bopp, ngir wasila mënta ñàkk, ngir sunu borom moo nu ko wax yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi ba aaya ba jeex. loolu day wane ne kon wasila mënta ñàkk. Baye Moussa Ka di wax ne bala ngaa dem ci yàlla am kerkeraani. kon kerkeraan moo di ab sëriñ bu mat sëriñ. sëriñ bu mat sëriñ nag mooy Serigne Touba, ndax siraaj lay doon bu boobaa. kon loolu mooy wane ne sëriñ bi jóg na di liggéey, wax na tamit li taxoon muy liggéey. kon naka la doon liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo mat a xam ci géej gi nga xam ne nekkoon na. kon Serigne Touba moomu wax ne bi may liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa dem ba xool sunu borom xamal ma dimbali xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rammu leen mënuma koo def ci sama biiri mbokk mbaa sama biiru njaboot. faw ma dem fu sori, te faw mu boole ma ak ay noon yu soxor yoo xam danañu ma teg ay nattu ma di ko muñ te yàlla rekk tax, ngir liggéey boobu mën a antu. looloo waral yoonu géej gi. moo tax Baye Moussa Ka ne keroog la Bamba tee ñu fab yenam ba. kon ab yen la bu diis boo xam ne kun ko masa yen boo ne ko sajj yëkkati ko egsiwul say oom. Serigne Touba keroog da koo yenu dox ak moom. moo tax mu ne dëngañ di wéy ba mu yenoo yenam ba dëngañ di wéy te tawatul balaa yi ko suñu borom doon teg nattu wi ak coono yi gi mu ci doon daj nee na tawatu ko. ci suratul ahwaami la xam ciy laaya muy suratul baqara. limub suratul baqara mooy limub nattu yi nga xamante ne ni moom la suñu borom jëloon, la muy diis ak la muy tartal teg ko Serigne Touba ngir xam ne ne moom dong ko attan, moo tax mu tegoo ko. moo tax mu ne Bàmba ne maaye nama dalub lislaam mu sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu. kon wax ne maay xaadimu rasulu fii suudaani maay rammu xarnu bi xanin niiraani. kon dafa mel ni rammu xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jële leen ci yoon wu lëndëm wi nga xam ne Yonent bi bàyyil na leen yoon wu leer, sàggan doomu aadama tax bañ lëndëmal ko, andi leen ci yoon wu leer wi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiloon na leen ko fi. moom la Serigne Touba wax ne keroog la Bàmba tee ñu fab yanam ba wettalikoo yàlla ba dem Maayomba ngir bëgg a ràmmu jamonoy yonen ba. kon ràmmu ñu moo ko taxoon a jóg. Tuubaa li man balaxa moo doon yen ba. kon kooku wa an akuna saafihan li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi. kon li ko tax a jóg lépp rek sabab bi luñ ci mën a wax Serigne Touba bi mu koy wax dafa ne sababu xaybatiya an allaha lenn képp la mooy araada an anaala min hujaa. kon loolu wane na ne rammu xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon a jóg Serigne bi, waaye defal yàlla suñu borom terale na ko
mu defale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee woon te sàkku ko ci moom xam ne ku dul moom mënoo ko ndax sàkku na la wax raama rasulillahi min ilahi lu mu sàkku ci yow mu ne kaw nii xadimuhu wa abdullahi يسمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود